mooy fi ñu def kër borom daaru gi tey ku mas dem daaru mus ba mu yeggee foofu suuf la ko jox ni ko wëree na ko dëkk ba Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa yàlla na dëkk ba Sëriñ Tuubaa man kooku rek a man waaye bu mu jaaxal kenn ndax nag la tax mu am ko ci yonent ba la jaar ndax dañuy dammi wa ahli wa awlaadi daawu la xoo desewul dara moom sëriñ bi nit deret la am ak i doom ak i bokk ak ñoñam muy ñun def na luñ jot ci Muhammad kenn moomu sa bopp kon Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa jox lépp yàlla jox ko lépp li mu def maam Cerno ba nga xamante ni mu ne ko Cerno yaay sama përëm mu day jot fii ak fan jëm bu ëllëgee ku Cerno cër doo cër mu dugg ci geneen góor yàlla muy Ibra Fall mii ki mu wax koo xamante ni juróom-ñaari maam yépp di buur jëmm joo xamante ni juróom-ñaar ñëpp di buur moo tax sëñ Moussa Ka woy ko ni ko fóori di sant saaw ñu ngi naan ko jàng murid du am pexe ndax booba gis nañ li nga xam moom la Cheikh Ibra Fall wan gannaaw wuti kan borom Touba waaye Cheikh Ibra day gis ndax booba man na fu góor yàlla toll Cheikh Ibra toll na fa te gisu ko di wër Bamba rek ku mu xool natt la rek sut la moom Ibra Fall tolluwut ab dayoo kenn ca yàlla ëpp ñëpp may fa suñu borom te gisu ko waaye la koy dajal nag keroog ba ma dee ak sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor jum Mbàkke Kajoor wuti dëkk ba ne digg malaaka yàlla yi di ko tëggal naan ko jëkk gën mu ne xanaa kon foofu kenn nekku fa booba ay nit nga fa waaye xamuñu ñuy toppee sëriñ bi Ibra Fall dafa yegg si jëmmi Seydina Omar ci yonent bi la egsee ci yoonu murit ba kenn ñi la wut la Ibra Fall ñëw nii dal sëriñ Bamba ban man koo xam ñun kan mooy sëriñ Touba Ibra Fall la ñu ko won booba mag ñi dañ daa toog ak sëriñ bi te daal la seen tànk di wax ca kaw Ibra Fall di lem tànk yi booba ñë mu duma la bu ëllëgee ñu koy xaar ca aras bu fekk ca aras wàcce la sut la lool kon ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi waxtu yi dafa jot waaye kenn du Ibra Fall waaye kenn du mag ñi toppal Serigne Touba kon ñu ngi jégalu baax jox jëwriñ mu nodd أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله